أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد الكريم وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu bu baax a baax ñu jàkkaarloo ak ñun fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi fii nag tey ci kër Serigne Cheikh Anta Gawane di waajal bis boo xam ne daf ko baaxoo amal ci at mi tey mi tombeek le 28 novembre incha allahu taala dañ fay daje fii ci kër gi ngir yëkkati kàddu yu woote ak soññee ci bis bi danañ jox seen Cheikh Dieng mu woote ci mbooleem ñaawoon ci tuuru daaray ñànka waaye danañ jox seen Cheikh Anta Gueye it mu woote ak leeral jubluwaayu bis bi danañ jox soxna Xari Touré mu wax ci turu soxna yi féete ci waañ mi danañ jox soxna Musli Ñang mu wax ci turu waajur jigéen ñi danañ jox seen Siiri tamit mu wax ci turu ñaawoon ci daara ji incha allah. mbokki jullit yi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk di leen nuyu di leen ziyaara di leen fàttali bis boo xam ne baaxoo nañ koo amal muy bis boo xam ne Sëriñ Cheikh Anta moo ko baaxoo taxawal at mu jot di ci teral donga yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan ren ji itam yàlla tawfiixale ko nam ko daan tawfiixale am ñu fi mokkal mu war a jàpp ab bis nag ngir teral leen bis boobu nag war a tolloog le 28 novembre war a tombeeg bisub alxames weer wii ñu jëm loolu nag kon ñu ngi ciy woo ñëpp waaye nag ñu ngi gën a jëmale sunu woote ñun ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo jaaroon daaray ñànk ndax Cheikh Anta kat Sëriñ Cheikh Anta bis bii da cee am ndigalul ab sëriñam muy sëñ Hamza waaye am ci ndigalu itam sëñ Abo Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal Baye Serigne Gueye ak rakkam Serigne Bachirou Gueye ñoo ko jox ndigal mu am sañ-sañu bu woote ko loolaa waral nag bis bi daanaka kon képp kun ci woo waa ñànk ñoo ci gën a yey kon waa ñànk ñoom nañ xam ne seen bis ci boppam moo ñëwaat war a tolloo ko 28 novembre Sëriñ Cheikh Anta nee ne mi ngi woo képp ku mas a jaar daaray ñànk ak koo xam ne ma nga fa ba léegi ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp daal mi ngi leen ci woo ci kilifa yi ak donga yi ñëpp di leen ko fàttali di xam ne bis bi seen bis la moom kenn la ci ñoom rek di féete leen fii kon nag ñu ngi sàkku ci mbooleem képp ku mas a jaar ñànka mu jàpp ci zahir ak ci baatin di ñaan itam bis bi ñu àgg ci ak jàmm te lépp luñ ci def yàlla nangu ko te gërëm. di siyaar mbooloo lépp rek bàyyiwuñ kenn di jël siyaar bi di ko jiital ci Sëriñ Cheikh Anta di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu yàgg ñoo jiite ci suñu karam di siyaar mbokki daara yi ñi fi nekk ak ñi génn ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen fàttali bis bu baax a baax di ci woo ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di leen xamal ni bis bi moom daanaka jub si na le 28 novembre bii di ñëw incha allahu rabbi moom lay doon daan nañ ko def ren nag daan nañ koo def daaw tey nag ren gi ñu jàpp ko le 28 novembre di ci woo ñëpp rek bàyyiwuñ kenn kon suñ mbokki daara yi yéen itam ñu leen koy fàttali bu baax a baax ñi génn tamit ak ñëpp ak suñ mbokki soxna jigéen ñi ñëpp daal ñu ngi leen fàttali bis bu baax a baax seen kéemtalaay kàttan daal ñu ngi leen ko ci fàttali bu baax a baax yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn daal di ziyaare suñu sant bu baax a baax di ko ñaanal sa borom yàggul ko fi mu yàgg ñëw teeti suñu karam ñu yàgg ànd ak moom di liggéey ci barke alxuraan karim di ñaanal mbokki daara yëpp. yéen mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di diital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Cheikh Anta di ko ñaanal yàlla saa borom yàgg bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér yàgg ñoo jiite ci liggéey bi tey nag ñu am bisub alxuraan di toll ci le 28 novembre ñu ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di jiital ci di soññi sama mbokki jigéen ñi ku ci mel ni soxna Mariam Touré soxna Boussa Gueye ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ñu ngi leen koy yëgal di leen ko soññi bu baax di leen xam ne bis bi luñ ci defaluñ ko kenn suñ bopp lañ ko defal ndax alxuraan dañu liggéeyal kon ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu nekk fii ak ñu fi ñun ñëpp ñoo ngi leen di soññ ku ne sa tur ak sa sant
ñi war a soññ nag mooy ñu seen doom mokkal alquranul karim ndax bisub alquran moom lu ci waaye def rek sa bopp nga defal ndax alquran moom kenn amutuk fayam ndax alquran ko dugal sa bopp rek desalatu la dara saakam naag sa njaboot ndax alquran moo ñu jëriñ fii jëriñ ñu fa ñu jëm ñeen ñi seeni doom mokkal lu waaye def rek lu waay man rek na nga ko ci def ndax bis bi kenn moom ko ñun ak suñ mbokki jigéen ñëpp ñu ngi leen soññ ci mbirum waañ met lu ci waay mën a jàpp nga jàpp ci teg yéen ñu fas yéene koo soññee ñu ñëw mottali ko lu ci waay man boo defee la nga lañ la sas boo amee leneen nga def ko ci ndax alxuraanum kenn amutuk fayam boo amoon fukki million it war ko cee mën a def mu bis bi baax di mbokki jullit yi fi teew yëpp di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di leen yëgal bisu alxuraanul karim bi ñuy waajal ñoo ngi ci soññi suñu bopp di ci soññi ñin ko bokkal ñëpp ñun nag ñi ngi joyal suñuy kàddu jëme ko ci wàllu waañ wi ñu ngi soññi suñu bokk jigéen ñi ñu bokkal waañ wi ñëpp di ko tàmbalee ci soxna Musuli ak soxna Fatikan ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu waañ wi ak ñin ko seqal ñëpp ñoo ngi leen ci soññi di leen ñaan nag bis ba yàlla suñu borom eggale ñu ci ak jàmm ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te suñu borom musul ñu ci mbéppum ndog ci barke alxuraanul karim ñuy soññi nag suñu bokk jigéen ñëpp waxtu wi nga xam ne waxtu bernde woon jigéen ñëpp xam nañ ko kon nag ñi ngi ñaan ñëpp nañ teel a ñëw ñu teel a nekk ci liggéey bi fas ko yéene liggéey bu tege ci aw yoon nañ ko daan liggéey daan ñu liggéey ko ñu ngi soññ ñëpp di soññ képp kuñ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ndokkeel ginnaaw nuyoo bi ak ziyaara bi ak cant gi ñu ngi ciy gisal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou sama borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp di ziyaare mbokk yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw xanaa di woote ci turu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi kon ñu ngi ciy jiital ci woote gi Sëriñ Abo Guèye mu bay Sëriñ Guèye ñànk ak mboolem ay rakam ñëpp mboolem kuy askan Ngéyeen rek ñu ngi lay woo ci bis bi di ci woo Baye Cheikh Guèye mu Baye Fall ak mboolem ay rakam di ci woo Sëriñ Abdou Lahad Fati ak mboolem ay rakam di ci woo Sëriñ Cheikh Mouhamed Guèye ak mboolem ay rakam di ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di ci woo askan Ngéyeen yëpp di ci woo waa Badar Guèye waa Kër Makumba Guèye di ci woo waa Daaru Njaay waa Cile Daraman di ci woo waa Kokk gépp bàyyiwuñ kenn di ci beral ak woote nag Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ñoo ngi leen ci woo ci di leen ko yëgal ñu xam ne bis bi seen bisu bopp la bis bi nag ren ñu ngi ko tuddee Baye Omar Sey alquran moom Sëriñ Souhaïbou Baye Omar Sey moom Baye Sëriñ Guèye ñànkale moom la Sëriñ Souhaïbou boole woon indi fii ci Mariana sampal na fi daara kon bis bi ñoom lañ ko tuddee Baye Omar Sey lañ ko tuddee xam naa ñu bare bàyyi dégg nañ daara Baye Omar Sey moom ak Baye Sëriñ Guèye moom la Sëriñ Souhaïbou sampal nañ fi daara beral leen fi kon moom lañ ko tuddee di ñaan yàlla ñu egg ci ak jàmm te lépp luñ ci séntu ci aw yiw yàlla defal ñu ko ñu mboolem julli ñëpp bis bi nag ñu ngi doon le 28 novembre incha allahu taala kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn di woo mboolem koo xam si jaaroon na daal di Baye Sëriñ Guèye ni ko sëñ Cheikh Dieng waxe muy góor ak jigéen mag ak ndaw suñ kilifa yi bopp ya fa nekkoon yëpp suñ Mamoun Fall suñ Ousmane Dieng mboolem mbàkke yi fa jaar yëpp suñ Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Khadir loolu yëpp suñ Ahma suñ Mbàkke Madina Mbàkke suñ Moustapha Mbàkke waaye suñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Bachir moom Sëriñ Abdou Lahad ñoom ñëpp waa Cheikh suñ njiitul Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Fadlu Cheikh ak mboolem wàllam ne bépp ñu ngi leen ci woo bàyyi leen kenn daal di ñaan yàlla rek bis bi ñu yàgg ci ak jàmm te mboolem ñu ci jubale woon ci suñu borom defal ñu ko àllarba ak alxames àllarba ci suba gi danañu tari xaaju kaw bi alxames ci suba gi ci bisu ndaje mi incha allah ñu tari xaaju suba bi
ci teewaayu sëriñ daara yi fasantu ko incha allahu taala buñ demee nag ba ci bis ba ci ngoon xale yi danañ fa barkeelu tuuti alquran waaye la ñu waroon def nañ ko ca àllarba ak alxames ja loolu daa mënta ñàkk rek waaye la ñu waroon tar lépp tar nañ ko ca àllarba ak alxames gi di ci woo bu baax waa kër sëriñ Hamsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu ñoom ñi nga xam te ni yàlla dogal na jaaroon naa fa ñoo ngi leen ci woo ñun ñëpp sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Munawwir ak sëriñ Saliou Mbàkke Xasida ak sëriñ Cheikh Say moom sëriñ Fallu Sohaybu ak sëriñ Cheikh Say moom sëriñ Abdou Lahad Sohaybu ñoom ñëpp waa kër sëriñ Abdou Lahad Sohaybu ñëpp sëriñ Saliou moom sëriñ Abdou Lahad Sohaybu sëriñ Maxtaar ñoom ñëpp ñoo ngi leen ci woo di leen ko yëgal programme bi nag incha allahu taala mi ngi tàmbali 3 heures lenn ci xale yi nga xam si ñoom mokkal alquran daan fa barkeelu tarifa alquran ñu jox leen seen neexal ak seen shahada ci teewaayu wajur yëpp ak teewaayu jullit ñi fa teew yëpp loolu daal le programme yi ba fa ko yàlla yemale rek incha allahu taala mu yem fa ñu ngi ci ñaanal daal képp ku fa teew ñu ngi ñaan yàlla képp ku fa teew yàlla nga ci taxee njéggal suñu borom subhanahu wa taala képp ku fa teew yàlla may la gudd fan ak wér di ci woo jullit ñëpp sëriñ daara yëpp bàyyiwuñ kenn jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh